والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوة محمد واستنى بسنته إلى يوم البعث. فتبارك الله. ñoo ngi yëkkati nuyu lislaam muy baatu assalaamu aleykum. bu ànd ak wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jëm ci ñëpp. di ñaan yàlla mi nga xam ni dara da koo teewul na jëmm ji nga xam ni moo di sëñ Muntaxa Mbàkke di sunu kilifa ñun murit yi yàlla na ko fi yàlla bay. naal yi mu naal yépp nag di naalu lislaam du naalu murit de déedéet yi mu naal yépp naalu lislaam la di naal yoo xam ni jaam yi mën nañu koo jëriñoo ci àdduna ba teew ak ñoom ci àllaaxira kon jëmma jooju ku jara ñaanal la dal na ko fi yàlla bay. kon wax nga ci ahlul mbakki yi boo jaaree ci beneen fànn Cheikh Jëmba Fall ngay génne foofu murit yépp lu denc dal na ko fi yàlla bàyyi. jotaay boo gis nag te muy jotaayu lislaam ñaari rek lay doxe basiran wa nazira amul ñetteel. bu demee ba ca biir dañ fay fekk imma lu muy tekki saakiran aw kafuur. Cheikh Daouda yàlla na yàlla yokk xam-xam moom nag wax na ci fànn yi nazir mooy xuppaate mu mel ni kon su ma jëlee dugg ci basir mooy béggalaate ndax damay bañ a dugg ci deminam ma fa xastalu te la mu wax leer na nañ yàlla yàlla defal foofu dégg ak topp. mu am nuyoo boo xam ni nag Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmed Bamba ñett rek lay duggee ci wax ji ñett diggante ga qaala Allahu te mooy yàlla nee na ku ko dégg ci man ku nekk nag su ma ko génnewul ci alquran jàppal ni juum na. ñaareelu qaala bi mooy qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam bu ma ko génnewul ci xadis rek jàppal ni juum na. ñetteelu qaala bi nag mooy xaala cheikhul xadim wala xaala ahmadul xadim wala xaala xaadimu rasul borom tur yu bari yu sell yooyu. ba mu ne yonent bi jàpp daf ko ne ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika allazi kafaytahul malaam. mbindeef bu yàlla bind musuloo nuyoo moroomu mbindeef nuyoo bu mel noonu daf ko ne ilayka lii may bëgg a wax jëm na ci yow. yonent bi ne ko may kan mu ne ko yow yaay ki gën ci mbindeef yi yaa xayral bariyati lu yàlla bind Moustapha la jëm da muy dëgg. mu ne ko lan moo jëm ci man mu ne ko assalaamu jàmm bu bàyyeekoo ci man jëm ci yow. waa kii nuyoo kan la waxuma de dama ni bayit laa wax te bayit bi borom Tuubaa moo ko wax kon bu leen jàppee ni may wax damay nekk rek waaye nag li may nekk rek dafay leer nag
mu ne kan mooy nuyoo mu ne ko xadimi kat ki lay liggéeyal. kan la ci liggéeykat yi yonent bee koy laajaat loolu ndax am naa ci ay liggéeykat 124 millions yoo xam ni kenn ku ci nekk man ngay liggéeyal ndax ci nga mu ne ko bokkuma ak ñooña déglu borom Tuubaa li muy wax lu leer nañ lay doon mu ne ko bi 124 mille yi weesoo taxaw naa Badar 313 saxaaba ñoo ma toppoon kan nga ci mu ne ko bokkuma ak ñooña ba tey mu ne ko bi 313 yooyu weesoo saxaaba yi fukki saxaaba taxaw nañu sama kanam ñoom ñëpp ñu bëggale leen àjjana kan nga ci mu ne ko bokkuma ak ñooñu de fu ne bu wujjaa bokk yi mu ne ko am naa fi ay xulafa Abu Bakrin Umar Ousmane Aliyu Xaadim ni ko xam naa Abu Bakar xam Umar xam Ousmane xam Aliyu barakata sadiqi wal faruqi jaamiatal majmu'i wal mafruqi ñooñu taxu ne may wax te ba tey xamaat naa akrama rabbul arsi saa nuurayni wa walidi sibtayni fi daar ba tey ñooñu taxu ne maa wax te xam na kam wax ni gën ci biti te yére yi wane dee wata maañ ay leer maañee ay leer dëgg fa am mu ne ko nag kon kii nuyoo kan la ba tey mu ne ko am nga fi ay boromi ngir Imam Malik ci la Abu Hanifa ci la Ahmed ibnu Anbal ci la waaye ñooñu duma ñoom te duñu man mu ne ko kon xanaa borom tariqa yi la mu ne ko duma ñoom te duñu man bi Malikin sil masaya Shafi al Abi Hanifatan Ahmad al Mahmoud yalbaabu ñoo ngay borom ñeenti ngir yi duñu man te duma ñoom mu ne ko xanaa kon borom tariqa yi la mu ne duma ñoom te duñu man fa kullu wirdin yuridul murida li qadratillahi wa lam yahid سواء انتمى الى الجيلاني عبد الخالق جيلان خنا او انتمى لاحمد التجاري دوما ñom ta duñu man la hay nek ne koy wona wonno mu wonay daari won la de sop ñu waxtane kan moy khadimu rasul moy sunu soyetaasu aduna ak bu alakhirah ta lolu moy deug bu man arada al khayra fi kiltay daari falyalus sigre wone nam la boy bu ko mujj fi la jàmm adduna àllaaxira la soobee soona ca lay xeboo mu ne kon ba tey kii nuyoo kan la mu ne ko xadimika ki lay liggéeyal mu ne ko ki may liggéeyal kan la mu ne ko allazi mooy kan la xam ni ka faytahul malaam yaa ko fegal jëf ju muy jëf ba tax yeddaa nga fekk ko fa yaa ko fegal wax ju muy wax ba tax yeddaa nga di ko ci fekk Sëñ Tuubaa nee na du ma wax du ma jëf lu may yedde te Moustapha moo ma defal loolu baat bi may faral di dégg rek ñu koy wax te mooy baatu jërëjëf borom Tuuba man dema ni nekkul li murit moo ko war a wax déedéet keneen ku dul murit moo ko war a wax murit ni eskay imam bii Babacar imam Daouda Fall bu ñu tàbbi woon ci jàkka ji du julli woon timis ba yàlla suub taw lan la ñuy def bu timis bi jeexee dañuy kobos noddokat bi ñu ne ko noddal gee ñu julli gee balaa ñu génn jàkk ji kaw gis ne xam daa ne man kaw faaw nga gis ok waaye jëmm ji nga xam ne nag tàbbi na ci biir gaal ba waxtu julli fekk ko fa xalaatul li su ma tàbbee ci biir géej gi mën naa mool
mu jël del lal ko ci kaw géej ga mu kàbbaar julli ma ne ndax kii boo koy wutal morom da nga koy wutalee morom ci julli wala déet ñi ci jàkka ji bañ a tooy moo tax ñu boole timis ak gée kii bañ a faatu waxtu jël del lal ko ci kaw der gi xalaatul luy nuur xanaa ko kon kooku amul morom ci julli wane na leeral ndax dañ koy wutal morom ci weeru koor déedéet islam daf la wax ni boo xëyee war a woor mu wóor la ni bu jant bi sooyee doo am looy ndogoo bàyyil koor gi oustaz yaa ngi nii bu xëdd jotee amoo looy xëddee ndog bu jotee amoo looy ndogoo woor wàcc na juróom-ñaari at diggante Gabon maa yor rek wér-wér amul benn woor weeru koor boo xam ni Xaadimu Rasuul wooru ko amul te amul ci benn woor boo xamante ni bii seex na ci làmmañam lu ñu toog amul xobu garab lay wét dugal ci gémmiñam xul nii ni baas mu laa xon wa yëkkit ko waj ma xaari samle morom ko waral billaay laay morom لا بشرخ بل لا بخرب تراه فمدهمة البهية والله أسيب billaay laay morom ay barkeel Serigne Touba jël xalimaam bind ni li ma am kenn mënu koo am waaye nag am naa ngor bu tolloog fa ma ko jëlee mën naa leen faa joxoñ ndax bu ngeen fa yeggee da ngeen am lu ni mel wala déet ndax loola lenn la fa woon te yàlla jox na ma ko dina leer nag ñu ne ko bindal mu nga raamal waraa nag mooy mbooleem lu yàlla bind dara génn ci lu ñuy sàkk mu ne ko nay la fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarar lépp lu jaam di wut te muy lu baax sëñ Tuubaa nee na boo ko soxlaa demal ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam boo fa yeggee yàlla jox la ko mu dajale waat waraa yépp encore déglul bu baax nag kon sëñ Tuubaa ban position lay taxawe tey ndax dafa ni nasaani min al wara baaxil xadim allamahum bi annani abdul qadim allahu akbar kenn mosoo ko imam nasaani mooy génnee na ma fan lañ la génnee mu ne min al wara ci mbindeef yépp yàlla rocci ma ci seen biir ba mu ma roccee ci seen biir nag allamahum mu xamal leen ni indi naka man abdun jaamam laa xadimun te maay liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam wala yi man dee kat ba waaye bi gën a garaaw nag mooy al axyaar daal di taris bu wuy koo ba daa taris ba 124 000 yonent yàllaa leen tànn mu tànn ci 313 yonent mu tànn ci 25 yonent mu tànn juróomi yonent ci ulul asmi Sëñ Tuubaa nee na yàlla ci ñooñu la ma génnee ay bi nuy bindee ne bi nuy roo wonu saa oustaz sa ee toog rek keloo arab sëriñ la keloo sëriñ signé keloo signé nasaani min al axyaari allahu akbar nasaani génnee na ma bete min al axyaari ci tànneef yooyu kan moo la fa génnee mu ne as-samadu yàlla ba ma fa génnee ba noppi nag wa minhumu da ci tànneef yooyu nasaani muhammad ci la ma Muhammad génnee kon ban position la taxaw mu des ko moom képp ak yàlla yonent bi sax feeñ ci gënaat jotaay boobu xam naa la fa wax dafa ni dallani allahu ala muhammadin kon bi ko yàllay tegtal Muhammad ndax Muhammad a nga fa woon déedéet bu leen fàtte nag inna allaha ala kulli shay'in qadir ñun jàngkat yi ñoo wax ni yàlla nee na moom mën na lépp kon lu ñu la wax rek gëmal ni yàlla mën na loola bu fekkee da nga wax dëgg la ni inna allah ala kulli shay'in qadir muy dëgg ci yow lépp lu ñu la wax ni def na ko rek gëmal ni yàlla mën na lu raw loolu loolu mooy dëgg amul nii loolu mooy dëgg
yàllaa ma tegtal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ma àggee ci Muhammad jëflanteeg moom la ma jëflanteeg moom ba noppi waxaade nii Muhammad li samadi mu téyewaat sama loxo moom Muhammad delloowaat ma ci yàlla kon jotaay ba ñoom ñettaa fa nekkoon kon léegi am na lu war a xew li war a xew nag Muhammad moo posé yàlla la mu soxla woon daf ko ne raama rasulullahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdullahi le Kaaba min sabwameti et loxos ilahi le Kaaba loxos le Kaaba loxos ndax fan xam tamoo tamana teye moom damay bañ toujours nag ñuy jàppee ni kii wax moom la du man parce que mo wone baa ngoy doom fii ni keloote raama mooy sàkku na kan moo sàkku rasulullahi yonente yàlla Muhammad bii te gis nga Sëñ Tuubaa façon waxinam bu amul xel lool doo ko mën a gis xam nga yàlla mooy yàlla yonent bi mooy yonent bi waaye dafa ne yonent bi sàkku na ci sama borom man xanaa du borom yonent bi boobu min ilaahi ci sama borom lan la sàkku mu ne kaw nii ngir man ma war a nekk xadimuhu ki koy liggéeyal kon loolu mooy xaadimu rasul mu waxaat ni man zanna annani xayral xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa benn liggéeykat bu koy def amu fi ñëpp dañuy tappale ci seen liggéeykaay ñëpp borom Tuubaa ceeb mu tabbe ci yoonu Mustafa di ko liggéeyal guddi ak bëccëg suba ak ngoon comme ni ko yonent bi bëggee comme ni mu ko bëggee amut rax sëñ bi ci sama ginnaaw dafa jël congé bàyyi liggéeyukaayam bàyyi dëkkam ñëw fii man damaa jël congé bàyyi sama liggéeyukaay bàyyi sama dëkk ñëw fii Sëñ Tuubaa nag nee na loolu dafa amul ci sama contrat maak Moustapha ñu ne ko lan mooy contrat bi mu ne sama contrat bi mooy Muhammadun jàppal neel benn zikruhu unsi wa mafrahati wa nuura qalbi wa adai wa raxati compagnie bi may liggéeyee ci Muhammad su ma liggéeyee ba sonn ci biir lay noppali ko su ma waree dem vacances ci biir liggéey bi laay demee vacances su may def entraînement te mooy gymnastique bi ci biir liggéey bi laa koy defee sama xol tamit ci biir liggéey bi laa koy féexale kuy def loolu moom képp ku donc mu taxaw ni yàlla mu ne ko damaa bëgg lu ma topp ci ay xeetu bàkkaar donte am na ko wala am na ko laay whatever ñun loolu lijjantiwuñu dañal ko bis ni ki tey ba ca toppaat mbooleem kuy julit mës a wax ashadu an laa ilaha illallah yàlla mu ne ko jéggal ko ay bàkkaaram bu dee góor mbooleem kuy julit tey jigéen yàlla jéggal ko ay bàkkaaram mu mel ni wax ji rëy na mu ne ko yow képp yaa ko mën aw ma keneen ko ko mën yaa ko mën defal ma wax far zunubi wa zunubal muslimina wal muslimati yaa xafuuru yaa muhin kii ku mu bañ kat la bañ may wax ni nag képp koo xam ne bëggoo ko ñaan bi yàlla bu mu la dal wu ne amin mool képp ku ko bëggul laa wax nag ku bëggul Xaadimu Rasuul ñaan bi yàlla bu mu la dal waaye nag loola ñépp ko moom waaye xam na ne ci biir ñooña am na ñu ko bëggul moom mu tànn ñi ko bëgg nag ni yàlla lii laa bëgg ci ñii ànd ak man wax di xawaaj allazina taabu fi xidmati wa xablahum maaraam mu ne yàlla wax di xawaaj allazina taabu ñi ànd ak man te di ma liggéeyal Serigne Touba nag tànte bu mel nii ci la bokk jàng ay xasidaam yi ci la bokk toog di waxtaane lislaam ci la bokk mu ne yàlla ñooña lépp lu ñu yittewoo ci sa digganteeg ñoom fekk ko pagre wa yee bugg wóor waa ku nekk ni ñuy wan fa xaway naa la jumaa yi na jàkki na buy jàpp tur ayite ñamute njabooru payite ñamute ah woo soo fu faam la nag
to panke yi bokay annal bi njaboore kon fa lo famne kon boy faamu ñamote naal bu dim nak ñamu naal ket kon ñaan bu jëkk ba ñiyé ko bokk bu mu jëbi nak ni am nak mom la ko defal lété ok jërë ngeen jëf borom Touba ñàkk morom bi ñuy wax nii yëpp nekkul ci ni lii ñu ko tegal ci wetam mbooleem kuy wàllu yu nitu yàlla nag gis nga loola am nga ci jël nga jël sa wàlla mu jël wàllam kon ñàkkul morom foofa ba ca toppaat mooy ndab la dajewaat nii mu di ko gis ñépp di ko gis xam nañu la mu mel xam nañu la ne ci biir ndab la waaye kenn ci ñoom amul ko ñetteelu ndab la nag mooy ña fa nekk ñëpp amul kenn ku mës a xam ni ndab lu mel noonu am na amul kenn ku xam la nekk biir ndab la musuñu xam ndab la am na xamuñu la nekk biir ndab la ndab loolu Xaadimu Rasuul képp ku doom moo ko am ci la génnee Ibra Fall moo jaaxal ñëpp amul benn yonent bu yàlla mës a yónni ñaay ànd ak yow di jëf-jëf ju bokkul ak la ngay jëf yàlla gërëm leen amul benn wàllu yu yàlla bu woote ba ñu wuyu si la ña nga woo ñuy jëf ju wooteeg ja ngay jëf amul Xaadimu Rasuul képp moo taxaw génnee ci ndab loolu nga xam ne moo jaaxal ñépp maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin doo julli doo woor doo joxe azak doo dem Màkka te nga gën ñi koy def fu mu amee ci Xaadimu Rasuul képp la amee bu dee nag dangay woote ci xam-xam nag xam-xam amul Sénégal romb ba Sénégal de wallahi asi Mbàkke Buso bi ku ko raw amul Mbàkke Buso mii laa wax de Cheikh Mbàkke Buso mii amul benn mbindeef bu yeewoo ci réewu Sénégal bi wala àdduna war nga këpp nga raw ko amul summi mbaxanaam jël kaalaan takk ku ci dégg de rambuti Xaadimu Rasuul kon dama yaakaar ni tànt bii ñu tàntal Xaadimu Rasuul doon togg yi Sëñ Tuubaa daa pang yi wallaay defuñu ko Sëñ Tuubaa ko def ñaata at ma jaar fi jaarama ci fu mel nii Sëñ Tuubaa daa bool ak yéen ñiirunta kooka tax lu yàlla defal jàmbi taxawe yi baax wallaay def nangul ko loolu lépp lu yàlla defal nit nangul ko loolu àdduna war nga këpp ñu gën a dangereux ñu gën a dangereux ci àdduna war nga këpp gën a sew jikko mooy anglais yii nga mun a jaxasoog ñoom boobu ak léegi ba tey nga jàkkaarloo anglais mu tudd baatu seede yi koy ki jàpp pam yi baax yan taxul yi baax Italie dem naa fa dëkk bi ñuy wax Lecco dem naa France dem naa dëkk yu bëri la ma fa yóbbu nag xam micro a woon kekk wala mi day gër koope yonenta Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmed Bamba ku def julit war na mi jaajëf borom Tuuba ku def julit war na mi jaajëf borom Tuuba murit julit war na mi jaajëf borom Tuuba kon mu mel ni yéen xamul Sëñ Tuuba la fa la yomal xiyaam damaa jox Seera Fall de Seera Fall gënul noonu Seera Fall nit ku mat la. maanaam dama ko ni nga ko profité ko baaxul day métti si xol man mii doxuma ci yooyu kay bi lay Seera Fall laa yaakaar bu yaakaaree kenn ku dul Seera Fall. bilaay ba yaakaar muy jël man ko woon a jurul toogul mu ne mu jurul dégg nga ñu ne mu ne baaxul foofu Seera Fall point. sëñ bi maa ngi jéggal Seera Fall bu jël yow waxee daaw yi damay bañ a xaabaabal ko ne julli dina am julli ne war ko woowee. lay woon kaa woon kaa billahi walaay talaay. kazaalika wallaahi ndeysaan Aliou bi ne Touba teel a déggoo man mii Fall lay jógee. ok suñu bangoo yi mbot mi ñu doon ko Seera Fall rek laa. lay woon ni kaa jërëjëf su ko fayloo yi baax jërëjëf ndeysaan jërëjëf dem ci koopee nit yéen lak yéen tigi yax laay na koo ko lu jàpp bee tout say de barsànq la bàpp yéen yaay yéen càcc yéen dem ko ba yërëm
sëñ Tuubaa nag daa woon ñu wone wontee laxte yi nga xam ne naa fekk minihri woon kaañu sëñ Tuubaa ah waaw Xaadimu Rasuul ci Ahmed Bamba moom moo ñu jàngal wax ñu ni am na loo xam ni naar fekk munu ko waaye waxul ni ku ko deful naar fekk nga dafa ni naar fekk munu ko ñu ne ko moom Mbàkke loolu mooy lan mu ni naar fekk munul jóg fajar dem ci jàkka ji julli ji fajar munu ko waxul nag boo ko deful naar fekk la mu ni ñaareel bi lëndamaayu guddi googu naar fekk munu koo topp dem ci jàkka ji julli ji gee kooku waxi Xaadimu Rasuul ci Ahmed Bamba la kon bu ñu bañee bokk ci naafeq yooyu nañu jéem a góorgóorlu même boo ko mënulee ci bis bi semaine bi nga def ko ci benn yoon wala weer wa nga def ko ci benn yoon wala at ma bokk nga def ko ci benn yoon ndax nga bañ bokk ci naafeq yi kon jigéen ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci boo ginnaaw borom kër yi da ngeen soññ borom kër yi muy bàyyi lali tajful ma Sëñ Tuubaa wax de tajful madaaji'a fi laylin junuubuhum naasina salma wa layla bil busharati fa haythuma barasat layla bi bahjatiha anha tawallaw ila mawla bi taati hadisuhum zikru mu'min nafi'in samadin la zikru hibbin wa lubna fil maqalati kon kay ulayka taw ñoo jara topp ñooñu ñoo jara topp lu tax mu ni ndax laa yaxsha jalisu perte amul ci seen toogaay isi yàgg si bu leen muy dina soxla ku toog ak ñoom dañ lay fàggul da lay tax a dem arjana aqulu qawli hada assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh dañ koy fiyante